karaama bu baawoo ci kaw asamaan ñëw de coppet suñu kaw mën naa ne ñu fàttee wàccee waale notice d'utilisation bi parce que tey jii nii réseaux sociaux ba mu ñëwee Sénégal ba léegi xoolal lu mu fi créé ci ay toj-toj ci ay njombe ci ay catastrophe ci ay lu ci ne parce que léegi dafa yokk li nga xamante ni mooy démocratie c'est-à-dire dafa indi excès de démocratie tey jii doomu aadama bu ci nekk pour faire passer ton message tu n'as plus besoin d'aller à la télé soxlaatoo dem rajo soxlaatoo ñu lay jox kàddu ci mbooloo yow yaay toog heure bu la neex nga jël sa kàddu ci mbooloo nga wax lu la neex tu vois léegi nit ku ci nekk yow yaay sa directeur de programme bopp parce que tey bu ñu jëlee exemple télévision dafa am benn lu ñuy woowee ligne éditoriale bu ñuy respecté am ki nga xamante ni mooy chef d'édition am directeur des programmes am borom télé bi yow animateur bi wala yow mi nga xamante ni yow yaay présenté am na looy bëgg a wax même boo ko naree wax sax di nga ci seet ñooñu wala ñooñu dinañ contrôler li nga nar a wax mais ak réseaux sociaux yi dafa ñëw dindi contrôle yooyu yëpp dangay nit ki nga xamante ni saagakat la parce que avant comme ni ko waa ji waxee woon rek réseaux sociaux yi dafa ñëw jox ñi nga xamante ni ñoom ñooy légion de voilà bëgguma utiliser mot boobu dafa ñaaw ñi nga xamante ni avant ci baar yi lañ doon exprimer wu bu ñu màndee ba pare te bu ñu naroon wax ci mbooloo gars yi dañuy tëj seen làmmiñ parce que bëgguñu woon ñu causer benn tort à la société donc loolu aussi réseaux sociaux yi daf koo ñëw dindi. Comme je le dis souvent, nous on a l'habitude de blâmer les réseaux sociaux alors que les réseaux sociaux dafa nekk benn couteau à double tranchant couteau paaka bi nga xamante ni da nga ko jënd teg ko sa kër yow yaay choisir paaka bi ndax da nga ciy dagg pom wala paaka bi da nga koy jëfandikoo génn rey ci doomu aadama est-ce que paaka bi moo bon paaka bi bonul yow utilisation bi nga xamante ni moom ngay utiliser paaka bi loolu mooy problème bi mais nous au Sénégal bu ñu defee li nga xamante ni moom mooy bilan sur l'utilisation des réseaux sociaux on se rend compte que dafa ñëw gën a yàq li nga xamante ni moom mooy société bi pourquoi parce que y a plus de limite y a pas de contrôle ba pare dafa ñëw wane li nga xamante ni mooy société bi noonu lañ doon dundee parce que boo demee dëkk yu mel ni Danemark ni seen tali yi setee ni seen population bi éduquée ni ñuy dawalee ci seen tali boo duggee ci seen ay réseaux sociaux noonu lay correcté noonu lay normalé noonu lañ ko réglementé nga ñëw Sénégal nga gis suñu mbedd yi nu mu saltee ni ñuy sottee ndox ci mbedd mi chauffeur yi bu ñuy dawal di def lu leen neex respecté wuñu code de la route loolu lañ jël rek indiwaat ko ci li nga xamante ni moom mooy réseaux sociaux yi donc réseaux sociaux yi ba pare mu nekk benn moyen bi nga xamante ni ay avantage kese la mais malheureusement dañuy bàyyi avantage dem ci inconvénients yi ma citer la quelques avantages est-ce que xam nga ni léegi pour être un très très grand commerçant on n'a plus besoin d'avoir une boutique réseaux sociaux yi nekk na li nga xamante ni par la magie du clic mun nga fi nekk benn multimillionnaire à travers ce qu'on appelle e-commerce commerce électronique parce que tey un marché de 4 milliards d'utilisateurs Facebook a 4 milliards d'utilisateurs en un temps record mun nga dugal benn produit mais mun nga ci daj doomu aadama yu la neex soxlaatoo boutique benn léegi ñi nga xamante ni moom ñoom ñooy artistes yi nga xamante ni ay jamono dañ doon tirer ay affiches di ko imprimer des centaines de milliers d'exemplaires di wër ci koñ yi di ko taf guddi nit ñi di ko teppi léegi soxlaatuñu loolu dañuy dem ci benn infographe mu defaral leen affiche bi ñu jël même affiche boobu noonu partager ko ci ay groupe mun nañ ko partager ci 10 000 groupes benn affiche boobu noonu donc ce qui veut dire que faciliter na leen ba pare portée de publication bu mu am physiquement nit mënul woon am portée de publication boobu noonu nga gis ki nga xamante ni c'était un professeur mun na créer li nga xamante ni c'est des cours en ligne yooyu noonu mu bugg see jàllale li nga xamante ni mooy xam-xamam organiser ay conférences léegi soxlaatul di woo nit ñi ci benn salle bu mag pour nit ñi di déplacer wu mun na toog comme ni ñuy defee live tey mu jàkkaarloog ordinateur am
di def cours wala di def conférence ay millions de personnes di ko seetaan di ko déglu c'est-à-dire loolu avantage la c'est-à-dire léegi yow réseaux sociaux daf lay permettre nga fekk nit ci biir këram mu toog nga jox ko sa information réseaux sociaux permettre na léegi pour nga jaay soxlaatoo di def publicité et cetera ñun nag ñu bàyyi fi loolu yépp dem tànn li nga xamante ni moom mooy safaan bi léegi nit ki nga xamante ni da doon saaga ci mbedd mi ñaar wala ñetti nit di ko dégg léegi dafay am possibilité di saaga pour àdduna bi yëpp di ko dégg parce que gis nañ fi nit yi nga xamante ni malheureusement ci saaga lañ siiwee nit yi nga xamante ni ci def lu bon lañ siiwee ba pare ñu nekk une société bi nga xamante ni c'est extrêmement bizarre parce que man xaw ma lu tax ñi defkatu lu bon yi rek ñoom la ñuy gën a dooleel ñoom la ñuy gën a fësal tey si je prends l'exemple de ki nga xamante ni actuellement moom la ñuy wax le snapper de la République koo nga xamante ni état du Sénégal moo ko homologué buy dem voyage d'affaires moom la ñuy jël mu leen di snappal mais xoolal kooku noonu nan la siiwee ba am ay nombre de personnes yu bëri yi nga xamante ni ñu ngi koy suivre ci li nga xamante ni moom mooy Snapchat et cetera ba mu dem nekk snapper xoolal nit ki nga xamante ni jamono jii nii dafay jël ay vidéo nit yi nga xamante ni dañuy mel comme lu seen ay parents juree woon mu koy exposer ci internet ay 40,000 personnes di ko seetaan 40,000 personnes yooyu di ko seetaan mais c'est des Sénégalais tey jii ni Kals day ñëw def benn chronique di wax ci par exemple comment trouver un financement pour ce projet mais 5 personnes duñ la seetaan donc ce que veut dire en fait c'est la société qui est malade on a un sérieux problème maintenant nag réseaux sociaux yi dafa ñëw accélérer maladie boobu noonu wone carrément la nature des Sénégalais alors que réseaux sociaux comme ni ma ko waxee nit mun na ci am xaalis bu bari nit mun na ci am xam-xam bu bari nit mun na ci liggéey ba lum ci soxla yëpp mu am ko ci mais malheureusement ñun dañoo nekk askan wi nga xamante ni mënuñu jëfandikoo réseaux sociaux yi parce que nous sommes un public non averti encore une fois sur l'utilisation des réseaux sociaux pourquoi non averti parce que nit lépp li nga xamante ni mënoo ko contrôler xamoo portée de publication fu muy def fu muy yem war nga mën a moytu sóoraale ëllëg parce que tey on parle de data center suba ba léegi c'est-à-dire des points de données yi nga xamante ni mu ngi fu nekk à travers le monde tey jii nii mun naa dugal sa benn vidéo Kals vidéo bi man Abdoulaye li may défilé ba yam ci ma télécharger vidéo bi sama téléphone portable vidéo boobu noonu mun nga maa woo mun nga woo ki ko dugal kooku supprimer ko ok supprimer na ko mais man maa ngi ak moom sama téléphone portable c'est vrai c'est-à-dire récupérer naa chaîne de transmission vidéo bi keneen mun na def pareil et cetera donc ce qui veut dire que lépp lu xas bu dugg foofu noonu dootul génnati parce que am na ñi nga xamante dañ koy télécharger xoolal nit yi nga xamante ni tey malheureusement seen ay photo nuy génn na ci internet c'est fini mais nit ñi dañ ko doon télécharger seen téléphone portable di ko passante ci WhatsApp bi et pourtant benn site moo ko doon dugal ñun souvent duñu mesurer li nga xamante ni moom mooy portée de publication ak danger yi mu mën a am te en informatique nga supprimer benn donnée ça équivaut nga envoyer benn copie au serveur c'est-à-dire tu ne peux pas supprimer définitivement une chose les traces numériques loolu kenn mënu ko effacer kenn mënu ko dindi fii ci Sénégal moo tax il faut ñu commencer di def ndànk di moytu publier ci réseaux sociaux mu ngi mel ne nga jël xeer dem ci benn mbooloo mu lëndëm gisoo nga sànni xeer bi xamoo xeer bi kan lay dal ak yan conséquences lay def ñun nag comme amuñu xam-xam ci utilisation réseaux sociaux yi moo tax lu ñu neex kese la ñuy def te mun nañ ci am lu ñu bëgg artistes yi ils ne diront pas le contraire parce que léegi si coono gi ñu doon daj di wër ci rajo yi pour sorti album di ko taf ci mbedd mi yëpp léegi benn tweet la ñuy def affaire bi atteint bu dee yow tu as 1 million de followers ñu jot tweet bi seen ay smartwatch wala seen ay téléphone portable ne artiste ne Abdoulaye li publier na tweet tel ñoom ñu ubbi ko xool ko tu vois pourquoi ñu bàyyi fi opportunité yooyu di dem ci li nga xamante ni moom mooy toj loolu rek moo tax ma xaw a d'accord ci régulation bi nga xamante ni état du Sénégal mu ngi koy bëgg a def ci affaire yi mais niñ ko nar a defee loolu laa d'accordul la manière d'accord parce que mun nañ ko contrôler di filtrer mais interdire wala bloquer loolu je ne suis pas d'accord loolu c'est restreindre les libertés
mais quant à traquer ñi nga xamante ni ay insanité la ñuy def foofu noonu di saaga wala di def lu leen neex parce que je rappelle bépp doomu aadama bu def sa publication ordinateur bi nga ko publier wala téléphone portable bi nga ko publier am na adresse IP. adresse IP boobu noonu am na fu mu jokk te nit ñi mën nañ la retracer ba fekk la fu nga toog ñu jàpp la. ça c'est vrai. tu vois. donc réseaux sociaux yi man dafa nekk li nga xamante ni dafa commencé di ma tiital. parce que je vois nañ koy utiliser sama suñu doom yi commencé nañu nekk ñi nga xamante ni c'est des narcissiques. Ils sont devenus selfish. À chaque fois ils sont en quête de like. parce que cerveau humain mooy fonctionne noonu dafa am partie cerveau bi nga xamante ni dopamine la tudd. plaisir ak le fait que nit ñi di la apprécier nit ñi naan la da ngaa rafet. dafay extasier partie cerveau boobu da lay jox tout le temps envie ngay gën a am j'aime. de s'exposer. exactement de s'exposer. te Sénégal comme nous sommes une société hypocrite ñoom boo jëlee photo bu yiw dugal ko nit ñi duñ ko kii. il faut nga dugal beneen photo bi nga xamante ni baaxul wala ngay saaga ay ndey complètement wala di wone taatu neen jàmbur et cetera ci la nit ñi di gën a mën a suivre donc c'est la société qui est malade. ça c'est vrai.